Mbodj TV suñu site bi ñu jox ko wér Mbodj TV suñu site bi ñu jox ko mbokk yi kon ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi rek jëmm ji ñuy bëgg a waxtaanee daa nekkoon jëmm joo xam ne ginnaaw ba ko yàlla boole ci askan wu baax doyloowul askan woowu rek daal di noppi waaye daa wëlbati ko yër fa ko rasulullah joxañ fa ko maamam Serigne Touba joxañ mu teg fa tànkam di ca bay waaram ba tey jii li mu am ko mu jeex tàkk ci diggam ak boromam wàllum jaamu yàlla kenn féetewu ko ca kaw muy Serigne Mbacké Madina. kon Serigne Mbacké Madina moomu mi ngi bëgg a waxtaanee mi ngi gën a jamono ca dëkk bu ñuy wax Njaareem ci atum 1913 ci dëkk boobee di Njaareem fa la Serigne Mbacké Madina gën a jamono muy doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ak Soxna Aminta Lo Soxna Aminta Lo di doomi Serigne Dame Abdourahmane Lo mbokk yi Serigne Mbacké Madina ñii la bokkal. soxna Mariama Lo Mbacké ak soxna Daba Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Serigne Mbacké Madina ñaar la bokkal waajuru jigéen ak waajuru góor mooy soxna Daba Mbacké bintu soxna Aminta Lo ñoom ñaar ay cheikh lañu woon di doomi soxna Aminta Lo ak Cheikh Moustapha Mbacké waaye seexam bii di soxna Daba Mbacké guddul nag aw fan ab diir bu néew la nekk ab seexam bii di Serigne Mbacké Madina ab diir bu néew la ñu nekk mu daal di génn àdduna waaye Cheikh Moustapha amaat gone tuddewaat ko soxna Daba Mbacké kon Serigne Mbacké Madina mi ñu bëgg a waxtaane ñii la bokkal waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy waajuru mu góor soxna Aminta Lo mooy waajuru mu jigéen kon koko def naa askanam xam nañ ko mbokk yi Serigne Mbacké Madina gannaaw ba mu feeñee ci loxo yu tedd yooyu maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba matee dal jàng moo ko dalal alquran ca dëkk bee di Njaareem moom ak magam ju tedd ja muy Serigne Cheikh Gaynde Fatma ginnaaw bi leen Serigne Touba dalalee ba noppi da leen a jébbalaat Cheikh Mouhamadul Moustapha mu yóbbu leen Tundodi mu jox leen ku ñuy wax Serigne Makhtar Ala Lo moo leen daan jàngal alquran waaye laataa ñuy mokkal nag Cheikh Mouhamadul Moustapha daf leen a jëlaat mu yóbbu leen ci ku ñuy wax Serigne Makhtar Diang bu Goyaar fële ci dëkkum ñoom Serigne Ousmane Mbodj foofa lañ nekk di jàng alquran ba mokkal alquranul karim ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mu jëlee leen fa yóbbu leen gànnaar ngir ñu fa di fa gëstu xam-xam ci naar bu ñuy wax Makhtar al Hassan waaye ginnaaw bi ñuy dellusiwaat ci réew mi di Sénégal Cheikh Mouhamadul Moustapha yóbbuwaat leen Njaareem ci loxo yi ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Dem bu Njaareem ginnaaw bi mu jëlaat leen yóbbu leen ci Serigne Habib Mbacké imam foofa nag nañ mujje seenum njàng lu bari foofa lañ ko xamee gannaaw ba lañ dellusiwaat Tundodi ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mu tarbiye leen yar leen ñi nekk fa ab diir ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ber leen mu jël Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma yóbbu ko Naydi jël Serigne Mbacké Madina yóbbu ko Madina looloo waral ñuy wax Serigne Mbacké Madina ci Madina googi fa la taxawalee kër sax moom Serigne Mbacké Madina Cheikh Moustapha boole ko ku ñuy wax soxna Faati Diop moo meññi taaw Serigne Mbacké Madina di soxna Bintu Mbacké Serigne Mbacké Madina mu nekk Madina diir bu yàgg di jàngal ak di bay boole ko tarbiya njaboot gi ko Cheikh Mouhamadul Moustapha joxoon mu nekk ci loolu jaar ca tànk ya maamam jaaroon di ko roy ci zaahir ak ci baatin ba nuru lool maamam moom Serigne Mbacké Madina ragal yàlla lool nangoo jaamu yàlla lool fonk alquran kooku day Serigne Mor Diop Cheikhouna Serigne Mor Diop liggéeyal na ko ba làq ngërëmam Serigne Mor Diop mi nga xam ne ci ab keppaaram lañ yaroo liggéeyal na Serigne Mbacké Madina ba làq ngërëmam mboolem ñu ko daa liggéeyal amul kenn ku ko ëpp pësséef ca liggéey ba
mbooleem lu mu doon sëriñ Mor Diop moo ci daa jiitu ba tey jii mi ngi làq ngërëmam yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi mu gën fee yàgg ba naal yi muy naal ci lislaam lépp ñun taalibe yëpp ñu ànd koog moom barke Cheikhul Khadim. waaye sëriñ Mbàkke Madina ci ak ragal yàllaam ci ak mën a wéetal yàllaam tax na mboolem waa kër sëriñ Tuubaa ñi mbokkal ñëpp seedeel nañ ko ni mu mel ci ak ragal yàlla ak ni mu fonke alquran looloo tax mbooleem ay waajuram daanañ ko gana si daanañ ko seet si daanañ ko ziyaare ngir ak ragal yàllaam Cheikh Mouhamadul Moustapha mii waajuram ku fonkoon sëriñ Mbàkke Madina la kasaaka Cheikh Mouhamadul Fadil ku daan nemmeeku doomam ji di sëriñ Mbàkke Madina la da ko fonkoon lool amu woon sago ci moom fekk ñu ko Madina ba tàyyi ngir di ko ziyaare ngir di ko gana si moom Cheikh Mouhamadul Fadil yoonam fa mujjee yoon mu mujjee Madina ba muy tàggu sëriñ Mbàkke Madina boo fekk na mag ñu bare woon te jotaay ba waaye sëñ Fallou def na leen yéen sant leen yàlla sant leen seen borom ndax sëriñ Mbàkke Madina doy na ñëpp manit doy na ma waaye gërëm naa ko ba muy ñetti yoon daa dina tey nag du ma yendu damaa soj parce que damaa soj daa dina maa ngi dem yoon woo la mujj ñëw Madina mbokk Cheikh Mamadou Fadil mu na woon sëriñ Mbàkke Madina lool ca ragal yàlla ga ak jaamu yàlla ja ba mujj gi mu foog doomam ku ñuy wax soxna Maam Busa Mbàkke jébbal ko sëriñ Mbàkke Madina waaye cofeel ga yëmu ca dafa foog doomam tudde ko sëriñ Mbàkke Madina moom Cheikh Mouhamadul Fadil ngir cofeel gi mu am ci moom kon sëriñ Mbàkke Madina ku ragal yàlla la mbooleem waa kër sëriñ Tuubaa ñëpp ko daan bàyyi xel ngir ak ragal yàlla diggam ak Cheikh Mouhamadul Bachir tamit kazaaka Cheikh Mouhamadul Bachir ku ëmbaloon ak cofeel sëriñ Mbàkke Madina la dakaa nawoon lool ndax keroog président Senghor bi mu ko seetsee Cheikh Mouhamadul Bachir sëriñ Mbàkke Madina ma nga woon te jotaay ba waaye Cheikh Mouhamadul Bachir bi muy présenté Senghor sëriñ Mbàkke Madina lan la ko wax dane ko kii sëriñ la waaye sama doom la waaye nag moo ñu gën sëriñ Mbàkke mii sëriñ la sama doom la waaye nag moo ñu gën lii la seedeel Senghor keroog Senghor dafa tontu Cheikh Mouhamadul Bachir nanga kon kii mooy sëriñ kon sëriñ Mbàkke Madina day sëriñ la kon sëriñ la waaye digg mag waajuram Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ñoom ñaar ñoo jamonante ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke bi muy toog xalifa ak Sëriñ Tuubaa ci la sëriñ Mbàkke Madina toog xalifa Daaru Xuddoos waaye ci biir xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad ci la sëriñ Mbàkke Madina génnee àdduna kon ñoom ñoo bokk jamono waaye Cheikh Abdoul Ahad moom fonkoon lool sëriñ Mbàkke Madina gëmewu ko woon da amu woon sago sax ci moom ñaaree fu bari fekk na fa sëriñ Mbàkke Madina ngir tefel gi mu am ci moom ndax Cheikh Abdoul Ahad am na ku mas a xaru ñëw ci moom ñu indi ko ci moom waaye ginnaaw bi ñu ko yëgalee Cheikh Abdoul Ahad daf na dem leen yëgal ko Serigne Mbàkke Madina bis bu ko nangoo taxaw rek la ngeen soxla ci moom lépp da ngeen ko am ndax maamam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba rus na Serigne Mbàkke Madina mbooleen li ngeen bëgg ci moom rek seen yaakaar du tas ci moom ndax maamam Serigne Touba gërëm na ko allahu akbar Serigne Mbàkke Madina diggam ak Cheikh Abdoul Khadir ku na woon kii di Serigne Mbàkke Madina la daana ko siyaara ji fu ne fekk na ko fa diggane Serigne Mbàkke Madina ngir naw ko keroog bi Serigne Mbàkke Madina ñibbee aljanna Serigne Abdoul Khadir Mbàkke moo taxawu Serigne Mbàkke Madina waaye seeda ci moom seeda yu rafet def ne Serigne bii di Serigne Mbàkke Madina génn na àdduna waaye fii mu bàyyi ko di àddina bàyyiwu fi ku ko gën waaye fii mu jëmit di yowmal xiyaam du fa fekk ku ko gën moom Serigne Mbàkke Madina seeda yi la seeda ci Serigne Mbàkke Madina moom Serigne Abdoul Khadir waaye diggam ak Serigne Saliou Mbàkke borom jamono borom xabbaan borom dookaan borom jurum borom daari umul xuraa borom jannatul mahwa yaakaari jaam ñi Serigne Saliou Mbàkke borom yërmande ji ki defar ndaw ñi dëkkal leen jàngal leen yërëm leen dundal leen kooku ku amoon cofeel ci Serigne Mbàkke Madina la daka fonkoon lool daane ko siyaare ji fu ne fekk na fa Serigne Mbàkke Madina ngir naw ko ci ak ragal yàlla ak fonk mook alquran
nga xam ne kii di Serigne Mbacke Madina tudde na Serigne Saliou Mbacke doomam ngir fonk gém ko fonkoon ak relation bi ñu amoon ñoom ñaar diggam ak waajuru mu tedd wa Serigne Souhaïbou Mbacke kazaka noonu la demee Serigne Mbacke Madina seet na ko ay yooni yoon moom Serigne Souhaïbou Mbacke ngir ziyaare ko ba tax na tudd na waajuru mu tedd woowu moom Serigne Souhaïbou tudd na ko doom Serigne Mbacke Madina tudd na Serigne Souhaïbou Mbacke doom ngir cofeel gi mu amoon ci ñoom Serigne Abdoulaye Mbacke ibnu Xaadimu Rasul kazak noonu la meloon ci Serigne Mbacke Madina ngir ak ragal yàlla ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke muñkat bu mag ba jaamukatu yàlla bu mag bi borom l'islam ki nga xam ne lu dul l'islam amu ca yàq amu ca defar Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke ku daan nemmeeku Serigne Mbacke Madina la mii da koo nawoon lool ngir ak ragal yàllaam ngir ak dëggoom ngir ak sàmmoom loolu yi day taxoon na mu tuddee Serigne Mbacke Madina doomam waaye Serigne Mbacke Madina moom itam am caatam Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacke la ko tuddee ngir cofeel gi doxoon seen diggante nga xam ne mboolem njabootu Xaadimu Rasul ñëpp ay soppay Serigne Mbacke Madina lañ te li ko sabab mooy ak jaamoog yàlla ak man kaa wéetal ak ragal yàllaam ak dëggoom loolu képp moo ko waral kon Serigne Mbacke Madina mboolem waa kër Serigne Touba ku ci ne ëmbal nga ko ak cofeel te cofeel ga la ka sabab dëgg mooy ak ragal yàlla mooy ak toppam yàlla mooy ak dëggoom mooy ak yër ga ka Serigne Touba joxoñ mu yër ko loolu moo waral ñu ëmbal ko cofeel googu ba di ko tuddee seeni doom kon Serigne Mbacke Madina tàggat gi ko waajuram tàggatoon ci ak jaamu yàlla ak man kaa wéetal ak ragal yàllaam tax na mboolem ñi ma bokkal Serigne Touba ñëpp ko gërëm ñëpp ko ëmbal ak cofeel bu dee ci ay bàjjanam doomi Serigne Touba yu jigéen ñi ñëpp ko ëmbal ak cofeel ñëpp ko soppoon Serigne Modou Mamoun Mbacke doomi maam Cheikh Anta Gaawaan borom Daaru Salaam borom dërëm ak ngërëm ku nawoon Serigne Mbacke Madina la ndax soxna Aminta Mbacke moom Serigne Modou Mamoun Mbacke Serigne Mbacke Madina la ko jébbaloon Serigne Mbacke Madina am na ca ak njaboot ñu mën caa ràññee Serigne Cheikh Bambali waaye it Serigne Modou Mamoun yemu ca parce que fabaatoon na beneen doomam jébbalaat ko Serigne Mbacke Madina ngir ak cofeel gi mu am ci moom muy soxna Toora Mbacke waaye ki ñu wax Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke moom maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti ndaamal Daaru yaakaari waa Njim Ñas nga xam ne ñoom borom Daaru rek nañ bëgg yaakaar ko ndeysaan yàlla nañ am jàmm diggam ak Serigne Mbacke Madina dañoo amoon relation bu rafet bu yaatu moom Serigne Cheikh Awa Balla ndax faboon na doomam muy soxna Soxda Mbacke may ko Serigne Mbacke Madina ngir cofeel gi mu amoon ci moom ñoom am nañ sax ak njaboot waaye Serigne Mbacke Madina waa Mbacke Kajoor kazaaka noonu lañ meloon ndax Serigne Abdou Khoudous Mbacke mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Mbacke Kajoor ku soppoon Serigne Mbacke Madina la ngir ak jaamu yàllaam Serigne Mbacke Madina faboon na doomam may ko Serigne Abdou Khoudous Mbacke mooy soxna maam Ami Mbacke moo tax soo demee Mbacke Kajoor Mbacke Madina yi bari nañ fa lool ngir cofeel gi ñu am ci Serigne Mbacke Madina waaye it Serigne Mbacke Madina Daaru Khoudous gi mu cosaanoo ñëpp ay soppeem lañu waa Daaru Khoudous ñëpp ay soppey Serigne Mbacke Madina lañ magam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom i tamit amu woon sago ci Serigne Mbacke Madina ñoom ñaar ñoo defandoo lépp benn lañu woon Serigne Cheikh ku nawoon rakkam ji di Serigne Mbacke Madina la ba ñoom ñaar seen diggante ku nekk tudd na sa doom sa morom ku nekk tudd na doom sa morom ba ci rakkam ñi bokkal Cheikh Mamadou Moustapha ñoom ñëpp ku ci ne tudd na Serigne Mbacke Madina doom wala Serigne Mbacke Madina tudd la doom kon ñëpp ko ëmbel cofeel waaye bu dee ci soxna yi doomi Cheikh Mamadou Moustapha ñi jigéen ñi ku ci nekk Serigne Mbacke Madina tudd na la doom kon Serigne Mbacke Madina ay càmmiñam
bi maanaa ay jigéenam jooyuñu càmmiñ ay jigéenam jooyuñu càmmiñ ndax la waroon ci seen diggante lépp sëñ Mbàkke Madina def na ko ci ñoom. sëriñ Mbàkke Madina boo demee guy mbindit kazalika ñaaree kër goo fa dugg da nga fa fekkum sëriñ Mbàkke Madina nga xam ne mboolem li yoonu murit waa kër sëriñ Tuubaa ñëpp ko ëmbal ak cofeel te la waral cofeel ga du dara lu dul ak mën a wéetam yàlla ak mën a jaamuk yàlla ak mën a sellal ak diggam ak boromam moo ko waral ndax ñaaree ku jël doomam tudde la ko rek xam ne am na yaakaar ci yow am na lu mu gis sa diggante ak sa borom moo tax mu tudde la doomam nga xam ne kon sëriñ Mbàkke Madina doyloowul ne fu baax rek laa bokk daal di noppi waaye daa wëlbatiku fa ko boromam joxoñ fa ko rasulullahi joxoñ fa ko sëriñ Tuubaa joxoñ fa ko waajur mu tedd wa Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke joxoñ mu teg fa tànkam yër ko di ca bay waaram di ci liggéey bu am solo ba tey jii mboolem waa kër sëriñ Tuubaa ëmbal ko cofeel ba di ko tudde seenu njaboot kon kii gàcce ngalaama sëriñ Mbàkke Madina yàlla na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem waaye mbokk yi yemu ca boo demee ci mboolem kër diina yëpp noonu lañ ëmbaloon sëriñ Mbàkke Madina ak cofeel ndax sëriñ Abdul Aziz ko soppoon sëriñ Mbàkke Madina la sëriñ Mbàkke Madina sopp ko lool waaye it sëriñ Cheikh Tidiane si yal na yàlla yokk ay leeram mook sëriñ Abdul Aziz gana si na sëriñ Mbàkke Madina ba tàyyi yoon wu mu ko mujj a gana si fële ca Madina sëriñ Mbàkke Madina seede na ci moom ne sëriñ Cheikh Tidiane mii nit ku dëggu la nit ku ragal yàlla la waaye it sëriñ Cheikh Tidiane seede na ci sëriñ Mbàkke Madina wax ne kilifa dëgg mi ngi nii sëriñ a ngi nii mboolem kër diine goo dem noonu yi lañ ëmbaloon cofeel sëriñ Mbàkke Madina kenn amu woon sago ci moom ngir ragal yàlla gaag dëggu gaag tuutaay baag mën a jaamu yàlla gaag fonk alquran gaag bëgg mbokk gaag am yitte gaag sëriñ Mbàkke Madina daal laneen la ndeysaan yàlla nañ ko yàlla fayal mbokk yi sëriñ Mbàkke Madina yemu ci loolu yi parce que mbooleem kilifa aada yi ñëpp ko ëmbaloon ak cofeel ñëpp a soppoon sëriñ Mbàkke Madina ngir lewat gaag laabir gaag dëggu gaag mën ngaa wéetal yàlla ga ndax président Lamine Gueye mas naa recevoir sëriñ Mbàkke Madina di ko xamal naan ko yow day sa waajur wa Cheikh Moustapha lim ma defal ci àddina day mënuma koo fay waaye nag su ma sañoon xamuk njabootam ba lim ma lebaloon lépp ma jëm ko fay ak njabootam moo tax ñoom ñaar ñu amoon relation bu rafet waaye it président Senghor ku xamoon sëriñ Mbàkke Madina la ko bàyyi woon xel la ginnaaw bi ko Cheikh Mahamadou Bassir Mbàkke waxee waxam juré ji ne ko sëriñ Mbàkke Madina mii day sunu doom la te moo ñu gën sunu doom la te moo ñu gën te président Senghor tontu woon ko ca wax ko ca ne ko kon sëriñ Mbàkke sëriñ la kon sëriñ Mbàkke Madina sëriñ la looloo taxoon président Senghor bàyyi woon xel kii di sëriñ Mbàkke Madina ndax am na bis moo invité ko ca paleem keroog Senghor mi ngi wax ak sëriñ Mbàkke Madina di ko laaj naan ko waxal loo bëgg ma defal la ko moo xam suuf la wala leneen foo bëgg ma loo bëgg rek ma defal la ko loo bëgg rek ma def ko waaye sëriñ Mbàkke Madina ne ko yow Senghor soo yërëmee sénégalais yi rek defal nga ma li ma bëgg man sëriñ Mbàkke Madina allahu akbar xoolal di yërmande def ne ko soo yërëmee sénégalais yi rek bëgguma dara waaye na nga leen yërëm rek di def ci ñoom la la war boo ko defee rek man gërëm naa la defal nga ma lépp waaye it président Abdou Diouf moom itam ku na woon kii di sëriñ Mbàkke Madina la ba tax na invité ko palais moom itam ba takkal ko médaille Abdou Diouf fekk na ko fu ne Madina fekk na ko ba tàyyi ngir naw ko ngir di ko ziyaare allahu akbar sëriñ Mbàkke Madina li lay xamal ak mën a jaamu yàllaam ak mën a wéetalug yàllaam nekkul loo xam ne daa dem ba nekk mag muy soog a feeñ ndax doy na ci seede sëriñ Maxtaar Alxasan mi ko daa jàngal ba mu nekkee gànnaar mook sëriñ Cheikh Gaynde Fatma bi mu leen di yebal ni ñibbi si Sénégal dafa bind leetar Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ne ko Cheikh Moustapha santal yàlla ndax ñaar ñi nga ma joxoon def naa ci moom la ma war def ci ñoom waaye it gis naa ne mboolem luy makaarimal axlaax bi ñëw fii dañ ko ëndaale ña nga ca ñoom baxtal la dañoo fees dell makaarimal axlaax yi ñuy takkal nit ku baax rek ñoom ñoo nga ca ñoom baxtal la kon Cheikh Moustapha santal yàlla
ñaari sëti Serigne Touba yi day Serigne Touba kontaan na ci ñoom. mbokk yi Serigne Mbacké Madina mu doon jëmm ju yéeme moom yàlla da koo xamaloon xam-xamu baatin mbir mu ak seegul sax da ca daa wax te loolu def na ko ay yoon ñu mën caa tànn soxna suñuy wax soxna Anta Touré mu nekkoon ci dëkkam boobu bii di Madina. dafa am bis Serigne Mbacké Madina yónnee ci moom di ko wax ne soxna Anta Touré moomu na saraxe ndax dafa gis ne kat ndox suuf laal ko soxna Anta Touré dundaan na ci dëkk boobu di Madina ay at yu bari ba tax na sax ñu bari fàtte woon nañ wax jooju Serigne Mbacké Madina waxoon ca moom waaye mu toog nag ba benn timis jaan màtt ko ginnaaw bi ñu andi ko ci Serigne Mbacké Madina mu ñaanal ko waaye ba mu ko ñaanalee ba noppi la ko fàttalil jaan dem ko waxoon bu yàgg ne ko jaan jooji mooy door a dikk jaan jama la waxoon ne damaa gis ne ndox suuf dana laal mooy soogu dikk waaye ginnaaw bi laa ñaan sama borom ba mi ngi nii di soog ak si waat ci yow ginnaaw bi soxna Anta Touré dundaan na ay at yu bare ci dëkk boobu di Madina door a faatu gannaaw ba la ka jaan mat waaye Serigne Mbacké Madina ci ak baatinam ci ak ragal yàllaam daanañ ko andil ñu wéradi ñoo xam ne seen xel dafa manqué daanañ ko andil Serigne Mbacké Madina waaye Serigne Mbacké Madina buñ ko andilee ku fa masaan di ñëw booy delluwaat ci say mbokk dangay mel na ñëpp mel doo ñëw kenn boo delloo ci say mbokk bu dee ci kiimaanuk Serigne Mbacké Madina am na ku ñuy wax Serigne Mbacké Diop doomu Mamor Diop la bu Daaru Naim moom dafa mas a wéradi ba ay mbokkam jaaxla ci moom ba amatul ci moom yaakaar waaye Serigne Mbacké Madina biñ ko andilee dafa daal di muuñ daal di wax yow mi ko andi fii na nga xam ne kii day dana bindub kaamil andilaat ma ko fii te bu koy andi yow mi ànd ak moom andi ko fii yéenay àndaat buy indi kaamil bi Serigne Mbacké Madina diisoog boromam ñaanal ko kooko jóg di doxi soxlaam ba Serigne Mbacké Diop moom i keroog bi mu bindee kaamilam ba noppi ba di ko andiwaat ci Serigne Mbacké Madina moog waaja ko andiloon ci Serigne Mbacké Madina pour mu ñaanal ko ñoom ñaar ñoo ànd ci Serigne Mbacké Madina kon Serigne Mbacké Madina ku jubóom ak boromam la woon mbokk yi Serigne Mbacké Madina ak ragal yàllaam ak wéetalu boromam ak jubóog boromam taxoon na mboolem ñi mbokkal kër Serigne Touba ñëpp ko tudde doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla gis ngeen bu baax diggam ak Serigne Mbacké Soxna Lo lu ne séq nañ ko Serigne Mbacké da koo fonkoon lool nga xam ne Serigne Mbacké moom la ko magam ju tedd ja Cheikh Mouhamadoul Moustapha tudde woon moom la ko tuddee Serigne Mbacké Soxna Lo nekkoon ku jege lool Serigne Mbacké Madina ba tax na sax soo seetloo photo yi Serigne Mbacké Madina yu bari da nga gis Serigne Mbacké Soxna Lo ci ginnaawam waaye rakkam Cheikh Ibrahima Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha tudde na doom Serigne Mbacké Madina ngir naw ko ci ak ragal yàlla rakkam Serigne Abdoul Aziz Baara Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké tudde na doom Serigne Mbacké Madina ngir naw ko ci ak ragal yàlla rakkam Serigne Bachir Baara Mbacké tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla rakkam Serigne Abdoulahan Mbacké Baara tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Amar Fall Mbacké tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Abdoulaye Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Dame Anta Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Mbacké tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Bachirou Mbacké Gelongal moom itam tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Cheikh Darou Rahman Mbacké tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Modou Mbacké Gelongal tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Dame Mbacké Marema tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Modou Xaban Mbacké tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Fallou Mbacké Assou Dieye tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Cheikh Mariamou Dieye Serigne Cheikh Mariamou Ndiaye moom itam tudde na ko doom ngir naw ko ci ak ragal yàlla Serigne Cheikh Fall Baye Góor tudde na doom Serigne Mbacké Madina ngir naw ko ci ak ragal yàlla gàcce nga laa ma Serigne Mbacké Madina kon daal ragal yàlla moom Serigne Mbacké Madina moom mbooleem makaarimal axlaaq yëpp ma nga ca ñoom waxtal la ki may borom màggal gi yal na yàlla yokk ay leeram yaakaari Serigne Mor Diop ndeysaan mbokk yi Serigne Mbacké Madina ak ragal yàllaam ak mën ngaa wéetal ak jubóog boromam moo taxoon giwal yi di ko kañ naan ko yow Serigne Mbacké Madina bu sa maam Cheikh Ahmadou Khadim dil siwaatoon jamono day yow day doo soppiw toogin ndax la sa maam bëgg lépp yaa nga ca
nga xam ne Sëriñ Mbàkke diggam ak boroomam moom ci wàllu jaamu yàlla musu caa manqué dara lu toll ne zarra musta am. nga xam ne Maxtaar Xasan mi ko daa jàngal ca gànnaar Abid Mbàkke la ko tudde woon Abid Mbàkke jaamukatu yàlla bi. mbokk yi Sëriñ Mbàkke Madina moo dàqoon a jaamu yàlla ñëpp ndax moom saa yoo ko gisee sa xel delluwaat ci sa borom ak koo mën a doon nag comme ni Sëriñ Mor Jóob Ndar borom alquran comme noonu mel rek noonu la mel. koo mën a doon boo ñëwee ci keppaaram rek wala nga gis jëmmam ja koo man di doon dina la delloo ci yàlla direct te kooku Sëriñ Mbàkke Madina moo ko yar moo ko defar. allahu akbar yàlla na ko yàlla bàyyi ba ci kanam. mbokk yi Sëriñ Mbàkke Madina jëmmam ja mujj na nekk ayab alquran wa zakkir jooju suñu borom di wax ci alquran mooy jëmmi Sëriñ Mbàkke Madina wala Sëriñ Mor Jóob doy na ci sëkk sax moom Sëriñ Mor Jóob ndax saa yoo gisee jëmmi Sëriñ Mor Jóob saa yoo ko gisee dana la fàttalikuwaat sa borom ba ci Sëriñ Cheikh Bambali mi xalifa Sëriñ Mbàkke Madina noonu la mel. ndax mbokk yi Sëriñ Mbàkke Madina lu dul ak jaamu yàlla amu ca defar amu ca yàq mbooleem ñi ma sa nekk ci ak keppaaram ñëpp da leen a yar ci ak jaamu yàlla ba tey jii Sëriñ Mor Jóob ku fa dem da nga xam ne ki nitu yàlla pire mooy Sëriñ Mor Jóob dundam gépp da koo jeexal ci jàngale alquran ak yaru njaboot. tey jii këram boo fa duggee doo xàmmee murit ak xaadir ak tijaan nangam déedéet doo ko fa xàmmee moom yàlla rek la gëm di ko wéetal ci anam gune te ku ne jaar na fa nag ci waa kër Sëriñ Tuubaa ñii ñëw nañu fa di fa sàkku xam-xam ñii di fa jàng alquran. mbokk yi Sëriñ Mor Jóob yàlla na ko fi yàgg yàlla bàyyi mu gën fee yàgg lum dunu doylunu barke Cheikh Mamadou Moustapha. mbokk yi Sëriñ Mbàkke Madina ak ragal yàllaam ak mën ngaa wéetal ak toroxloom ci digganteem ak boromam àgg na ci jëmam ja bu masaan di toog day roon njeganaay ci biiram ndax moo koy may doole pour mu mën a toog toogaay boo xam ne toogaay bu jub lay doon ndax néew doole. loolu nag dara waralu ko lu dul ak jaamu yàlla gu tar ak wéetal boromam gu tar ak toroxlu gu tar moo ko teg. kon ñun taalibe yi rikkuwaay nañ dem jaamu ji yàlla te bàyyi caaxaan yi. mbokk yi Sëriñ Mbàkke Madina nekk na ci ak wéradi Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tundóodi ñëw seet si ko daal di woolu ab docteur mu bindal ko ordonnance Sëriñ Ahmadou Mbàkke taxawu ko ba mos ca ordonnance ba Sëriñ Ahmadou Mbàkke dem te suba sa mu ñëw di ziar si Sëriñ Mbàkke Madina di ko laaj noo fanaane sëriñ bi ne ko sàllaahu alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla ndax démb añ bi mos nañ ci tey laataa reer di jot yàkkamti naa ko te bi ma tëddee nelaw naa ab diir te lu jiitu loolu daw ma nelaw kon kooku tane na. waaye Sëriñ Ahmadou bi mu ñëwee mi ngi fekk Sëriñ Mbàkke Madina mu jël ordonnance bi takk ko ci tànku lal bi waaye lu ko Sëriñ Mbàkke Madina wax def na ko mag day lépp luy yokk ay nelawam di yokk ak lekkam loolu day saytaane la. allahu akbar mag luy yokk ay nelawam di yokk ak lekkam du dara lu dul ak saytaane. kon nga la moos ñun ñi nga xam ne tey jii buñ manqué ay nelaw dañuy daal di dellu ci docteur boobu mu bindal ñu garabum nelaw ñu fanaane nelaw ba duñ tala jaamu yàlla. mbokk yi ne jaamu ji yàlla. Sëriñ Mbàkke Madina nag moom mu gis fa ko Sëriñ Tuubaa joxoñoon mu teg fa bëtam mooy na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi di muñ nelaw ba dem ci bàmmeel. bu ngeen demee ci bàmmeel day lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd ndax bàmmeel moom ña fa jiitu woon ba léegi ña nga fa tëdd ndax saa taxawagul ña nga ca biir bàmmeel yi tëdd ba léegi. pax yooyu nag képp koo xam ne góorgóorlu wu ca ba jiital ca lu baax muy sa njeganaay lu la ca fekk ëllëg yaa ko def sa bopp. moo tax Sëriñ Mbàkke Madina amul woon jotug nelaw. allahu akbar. koy Sëriñ Mbàkke Madina moom yi nii mu mel ci ak ragal yàlla ak jubóog boroomam ak sellal ko ci zahir ak ci baatin ak toroxlu gi mu daan toroxlu ci digganteem ak boroomam. Seexuna Sëriñ Mor Jóob mi nga xam ne ci keppaaram la yaroo moo ko yar moo ko tërbiya ba làq ngërëmam def na ko ci moom. Sëriñ Mor Jóob ku ko xam ko ci jaamu yàlla terul dara lu dul jaamu yàlla amu ca yàq amu ca defar. Seexuna Sëriñ Mor Jóob yàlla na fi yàgg lool ci wér. Sëriñ Mor Jóob foo ko mas a fekk rek kaamil baa nga ca loxo ba ngay jàng alquraanu karim
ba man mii di wax ak yéen nekk naa fa moom ba jóge fa mosuma xëy di ko nuyu di ko ziyaar si te fekkuma mu tiim alquraanu karim di ko jàng ba fi may wax ak yow boo demee da nga fekk mu tiim alquraanu karim di ko jàng yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko fi yàlla saxal mu gën fee yàgg ba lim naal ci lislaam gépp ñun ñëpp ñu ànd koog moom mu def ko ànd koog sagoom ñu ngi ziyaar bu baax ak njabootam sëñ Ahmadul Xayri Cheikh Moustapha sëñ Jibril Cheikh Mantak sëñ Abdullah ak mbooleem njaboot gépp yàlla na fi yàlla saxal waaye sëñ Mor Diop diggam ak boroomam mu jeex takk ci moom liggéeyal sëriñ Mbàkke Madina ba sëriñ Mbàkke Madina gërëm ko sëriñ Mor Diop am na ngërëmal yàlla am na ngërëmal rasulullahi am na ngërëmal sëriñ Touba am na ngërëmal waa kër sëriñ Touba ñëpp mbooleem ku fi nekkal sëriñ Touba gërëm nga sëriñ Mor Diop ngir lim liggéeyal lislaam ak mbooleem kilifa diina yëpp mbooleem waa kër sëriñ Touba ñëpp naw sëriñ Mor Diop ngir alquraanu karim ba ci sëriñ Siidu Muxtaar ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy Serigne Touba moo fi nekkal Serigne Touba yàlla na fi yàgguloo te wér bu yàggul lekk andil na addee ju bare Serigne Mor Diop akub garaam bu moom la ko jox bu yàggul ne ko Serigne Touba la ko jox ndax kat yaa ko fi nekkal ci alquran ji kon gàcce ngalaama Cheikhuna Serigne Mor Diop yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Mor Diop yàlla nga dund ñaari junniy at yu tàmbali tey te say taalibe yëpp ànd ko yow bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi jégalu nag bu baax xam naa foofu nañu wàccee sunu kaddu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu